bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif mi nga xam ne ndigal lii ñu nekkoon bi mu jógee ci Cheikh Mountakha ñëw Cheikh Bachirou ci loxoom la ko teg mu jiite woon mboolem liggéey bi nam ko bëgg woon te waxee woon ko nag ca njëlbeenug liggéey bi ko sëñ bi yabalee ci mbooloo mi dajale woon na leen waxtaan ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi rawatina nag waa kër sëñ Amdi mi nga xam ne moom la sëñ bi njëkk a teg liggéey bi ci loxoom waaye loolu sëñ Cheikh mii moo ci waxal boppam ak lu jëm ci sëñ Bass ñun ndigal li ñu am ci wax ci rek mooy taalib yi nga xam ne sëriñ bi dafa yónnee woon ay ndaw ci ñoom di ay kër yu bari yu fasantikoo di ay taalibe sëñ Touba mu waxoon leen liggéey bi ni ko sëñ bi waxee ñu tàmbali ko dimanche te daan ko miinoon koo tàmbali benn pano safar waaye sëñ Cheikh ca wax ja am na lu mu ñu waxoon dafa waxoon ne safar dañ koy fekki rek ndax liggéey bi du doon ñaar benn lay doon gannaaw sëñ bi dafa joxe ndigal ñu jëmbati garab te ñi mu ko jox mooy Baye Fall te njëkkoon leen a sant liggéey bi dañuy ànd ak ñoom ca lañ nekk ñu dem defi ko ñun ñu nekk leen ci biir liggéey bi suñ nekk fekkaat ñu fi ñu ànd ko ak ñoom noonu ko sëñ Cheikh bëgge woon nag sëñ bi defee na ko nu ko raw njortam ndax yaakaaroon ne danañ ci yàgg lool waaye dëkk bi set na ci diggante boo xam ne ndimbalu sëñ bi rek na ko moo ko ci fekk waaye kon nii mu gaawee du ñu gaawee kon tey jii duñu fekk sax nuy dem bàq yi ndax moom jàppoon na ajjuma la defoon na la ñuy dem bàq yi waaye nag murit moom su déggee ndigal te am pas-pas day yomb ci moom kon sëñ Cheikh nee na moom mi ngi sant mboolem jëriñ yooyu nga xam ne ñoom la santoon liggéey bi ñu ànd koog waa kër Cheikh Ibrahima yi ñu ñëw ànd ak ñoom ba bis ni ki tey bii tey jii ñu daje ci université bi nekk fii ci këru xaside gi mu toogal fi mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi waaye nekk mboolem seexi sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp mu toogal leen fi kon moom ci kàddoom mooy wax ci kàddu sëriñ bi li mu war a wax ak taal li mu war a wax ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi cant ga ca sëñ ba war a wax ci sëñ Cheikh mi lay jógee tabbi ci mboolem julit yëpp waaye nun li nga xam ne moom la ñu sant daal mooy mboolem murid yi nga xam ne ñoom ñooyam doon ni taalibe te àndoon di liggéey bi sëñ Cheikh nee na ci turu sëriñ bi sant na ñëpp bàyyiwu ci nag genn kër nam ko waxoon ca seex yu njëkk rek nam leen waxoon kër yi seex yi nam leen tudde woon ca njëlbeen ga ba liggéey bi àgg nii kër yooyu delluwaat na leen wax ne jërë ngeen jëf ndax ñoom ñëpp gis nañ ci liggéey bi ku ne sa ndaw ñëw na te loolu weesuut la ma waxoon ne damaa bëgg mu yaatu rek ndax ñenn doo nga mën nañ ko def waaye yaatal gi nag dafa war a tax murid yëpp ku ne sa loxo dugg ci sëriñ baa ngi sant mboolem transporteurs yi nga xam ne dafa yónnee woon ci ñoom ndaw ngir liggéey bi te ñoom kenn ku ci ne yebal otoom ba liggéey bi jeex ñoom ñëpp sëñ baa ngi sant bu baax mi ngi sant itam mboolem regroupement yi nga xam ne ñoo yor taxi yi ci Touba ci garage yi te seen njiit di Papa Seck moom it mook ñam àndal ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci liggéey bi waaye mi ngi santaan mboolem regroupement bi nga xam ne ñoo yor oto yi nga xam ne dañuy manque ay wanag te ki ko yor ren la njëkk a yor bis bi dafa taseeg moom ñu fal ko muy président bi mu ñëw ne sëñ Cheikh jaayante na maa yéen fas na maa yéen ànd ak yéen liggéey bi sëñ baa ngi sant itam bokki taalibe yoo xam ne ña nga ci bitim réew di liggéeyal sëñ Touba bokk ci waa Daaru Minam yónnee ci sëñ Moustapha Dieng mii ci biir liggéey bi ñu yónnee ko ñoom it seen addiye danañ leen ko defal ci liggéey bi loolu kat li muy firi mooy kenn ku ci ne fa nga nekk la nga mën rek nga dem sax sëñ bi liggéey bi ku ne mën nga cee def la nga tollool mi ngi sant itam sëñ aboom sëñ Sidi bu baax a baax yónnee na fi ay addiye moom it ay addiye yu ñu ko yónnee Italie sëñ aboom moom sëñ Sidi yónnee indi na fi addiye yoo xam ne Italie la jógee moom itam kon si daal mi ngi wax ne mi ngi sant borom sareet yi ndax ku dem bàqee tey gis nga ne sareet yi liggéey ba ñoo ko yoroon kon ñenn ñu ne lañ tollool bi leen ko sëñ bi santee def nañ ci lañ man daayira yi itam bayiwu ci benn daayira regroupement yi bayiwul benn transporteur yi ak chauffeur yi nga xam ne ñoo yoroon oto yi itam ak seen président yi nga xam ne mooy Modou Habib Diop ak Gora Fall ñoom ñi nga xam ne ñoo seqoon regroupement yooyu yëpp ñoom ñëpp itam ànd nañ kook ñun ba liggéey bi jeex kon tamit daal nee na mi ngi sant ñëpp bayiwul kenn daayira jigéen yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna Astou moom sëñ Abdoulaye nga xam ne moom ànd liggéey bi nga xam ne fu mu ci nekk mu nekk fa ak ñoom ànd ko soxna Njóobu Mbàkke ak soxna Maam Isa Ahlul Café ñii nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba tey ñoo ko sëñ Cheikh ànd sëñ bi ne mi ngi leen sant ñoom ñëpp kon nag na mu ko bëggee woon amee na ko noonu kon yàlla na am sunu bëgg waaye sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb sëriñ Touba naal yii mu naal te ne ci biir naalam bi toog fi tey jii nii na naal bi àgg coleet mu naal yeneen naal yooyu àgg mu naal yeneen naal yooyu àgg te yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko fi yàlla bàyyi te wéral ko te kattanal ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Touba mu argal ko ni mu ko bëggee ci barkeb sëñ Touba noo ngi koy ñaal bu baax na ko murid yi yëpp ñaal sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi mooy sëñ Touba de
te sëñ Touba dafay sax dàkk kon sëñ Mountakha mooy sëriñ Touba yàlla na ko fi yàlla yàggal kon sëñ bi noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant mboolem seex yi genn kër nag bàyyi ko dama leen ko waxoon nag ne leen kenn ku ci ne ci nun ñii nga xam ne dañuy tudd ay seex lu mu mën a tudd nuñ ko mën a tudd rek na nga xam ne kenn ku ne la nga ca doon la nga ca moom ka ko moomoon sax dem na ka ko njëkkoon a moom sax nekkatu fi muy lawte ba agsi ci yow te yow yaa ci ëppale sax ka ko njëkkoon a yor ndax ko sonnoon na ci dara yow nag sonnoo dara daa ñëw ci sa loxo rek kon bu sëñ bi wootee nit li ko fal da ko war a xam te ñun sëñ Touba nu fal keneen falunu keneen doonul ci nun dara ku du sëñ Touba barke sëñ Touba kenn doon ci ñun dara sëñ Touba rek a doon ci ñun dara lun man it sëñ Touba la kon gannaaw lun man sëñ Touba la nun dañoo war a déglu ndigal rek anu war murid yi waruñoo am beneen bëgg bu dul sëñ Touba sëñ Mountakha kat li mu bëgg nu xam ko mooy sëñ Touba la bëgg nu xam ko rek ndax wóor na ko ne bu ñu xamee sëñ Touba danañ jariñ ndax ku xam sëñ Touba jariñu kon yàlla li ma ko waxoon na ko yàlla nag nu xamal sëñ Touba ban mën a jariñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu kon ñu jox sëñ Ndaam Sooda moom sëñ Ahmadou Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi ñëw toogaay Baay Fall yëpp bisimilahi sëñ bi bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi ni teewlu yëpp si turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam ak wéram di jottali nuyoo bu bàyyi ko si moom jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha waaye mu dolli ko si ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem sëriñ bi ne mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha bu baax te du ko ñaanal si barkeb Cheikh Ibra lii yéeneem si kër sëñ Touba yal na si def lu kawe njortam ànd koog murit yëpp di sant rek sant koo xamante ni gii dafa bàyyi ko si sëriñ bi jaar si jëwriñ ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi booleeloon muy sëriñ Cheikh Mbacke mi toog muy sëriñ Abdou Latif si ndigal lu màgg lii ndigal lu rëy lii nga xam ne dafay mel ne miin nañu ko sax ndax yàgg nañ koo taxaw ànd kook moom waaye ren dafa am lu si dolli ko waat ndax loola mbirum sëñ Touba mu mel noonu teyam ju ne day mel ne day gàccaloo démbam ndax ndigal li kenn ku ne xam na ni ñu ngi ko tàmbali woon keroog dibéer si jëmbatum garab fekk na booba ndigalul mbale mi booba sëriñ bi amoon na ko ba noppi waaye ndigalul njëmbat dolli ko si ba mu dolli ko sëriñ bi daal di yaatal ndigal lool yi sant mboolem njabootug Cheikh Rafal nu ànd ak sëriñ Cheikh si liggéey boobu ñu fas yéene jëmbat garab yi ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noona ba mu àgg ñu wéyal altine ja si mbale mi noonu ko sëriñ Moutalla waxee njortu nu woon sax ni danañ ko àggal tey jii danoo jàppoon ni xañ na ajjuma la ñuy dem bàq ya waaye pas-pas bi nga xam ne njaboot gi am nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si liggéey bi nga xam ne ñoom tàmbali woon nañ ko keroog dibéer nekkoon si mooy li ñi sëriñ Moutalla doon wax mooy li sëriñ Saliou doon wax rek ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal loolu mooy doxinu Cheikh Modou Mountakha tawféex la joo xam ne boole na si ñëpp ni mu leen ko yéenee yem rek si yéene ko da koo jëfe ñëpp di si teg seen bët kon sëriñ bi mi ngi sant Cheikh Modou Mountakha cant gu amul tàmbali waaye amut fu mu yem si liggéey bii mu koy liggéeyloo saa su ne ndax xam na ni Cheikh Rafal la mu jaayante woon ak sëñ Touba mooy ndigal lu bàyyi koo fi moom bu ñëwee mu jëfe ko sëriñ Amdi Fall di wax ne lépp lu sëriñ Mountakha bëgg bu ak see fi moom fas na yéene jëfe ko ànd koog njabootu Cheikh Rafal gépp muy tawféex yu yaatu yoo xam ne démb ak bërki démb rek firnde la si ndax sëriñ bi woote waat na ay guddi sikkar ñu tàmbali ko ginnaaw gee mu wax ne ñaari bis la ko bëgg ñu tàmbali ko gee ba benn waxtu ànd koog moom mu toog di ko teewlul boppam xam ne waxal boppam ne dama maroon lool waaye fi mu ne naan naa ba mandiwu ma sax waaye guux naa ba doyal kon loolu tawféex la ñu xool mbégte mi si moom la mu sa jublu nag moo ko xam waaye wér nañu ne tawféexu àddina bépp la yemul rek si Touba yemul rek si murit waaye ñëpp tabbi nañ si tawféexam goog yi sëriñ Mountakha mbégum jaam ñi la ku yàlla bind mbég sa mbég la kon nag nu ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam yàlla wéral ay cëram ñaan si doolee Cheikh Rafal yàlla bu ko dara dal yàlla bu ko dara métti yoon wi lim si yéene lépp yàlla na ko def ba def lu kawe njortam barkeb Cheikh Ibra di sant mboolem kër maam Cheikh Rafal buntu kër yi ñu ko bokkaloon moom sëriñ Amdi Fall ndax ndigal lii lu mu jot ba mu ko yaatalee tàmbalee ko si kër Cheikh Modou Moustapha jaar si kër maam Saliou Fall
ba si kër sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caat mi waaye dem si mboolem buntu kër yi nga xam ne dañoo seen Cheikh Ibra Fall dafa gërëmoon seen maam wala mu gërëm seen i wajur wala kook Cheikh Ibra Fall gërëm leen ñooñu ñëpp di si ñuy tuddee seex yi ak taalibe yëpp ñi si biir réew mi ak ñi si bitim réew ñoom ñëpp maase nañ ñi teew nañ indi seen doole indi seen xel indi seen alal indi seen jëf kon dara desu si li leen waroon seen digg ak sëriñ bi lépp mat na sëkk kon sëriñ baa ngi seeree sëriñ Cheikh ne mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di rakkam yu baax yi di doomam yu baax yi di taalibe yi nga xam ne amuñ lu dul ñoom waaye ñoom it amuñu lu dul sëriñ bi sëriñ baa ngi leen di sant si taxawaay yëpp ndax dara desut mat na sëkk kenn ku ne am nga yéene ju toll ne bu liggéey bi waroon dem fukki fan it la sëriñ Moustapha Fall Fallilu waxoon rek nun de amuñu soxla si bis amuñu soxla si waxtu moom ndigal li daal mooy sunu yitte fu nu ko tàmbalee danañ ko tàmbali fu nu wax yem leen fa daanu fa yem loolu foofu rek nag la sëriñ bi nekk ak njaboot gi kon mi ngi sant bu baax di wax ni mi ngi ñaan si liggéey bu màgg bii lépp lu si ruuse si tawféex yàlla na doon aw fan wu gudd ak wér si Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji waaye si mboolem njabootuk sëñ Touba gi ak si mboolem njabootuk Cheikh Rafal gi ak si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Touba ñu ànd liggéey bu sell bii ni ñu ko daa àndee ko noonu si liggéey bii ba mu mel nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee di sant it Cheikh Modou Bachir mi nga xam ne si moom la liggéey bi jaar ñëw si sëriñ Cheikh mi nga xam ne moom la ñu toogal te xam ni moom it jottali leen ay cant moom Cheikh Modou Bachir wax na ne mi ngi sant ñëpp sëriñ Cheikh dina ko jottali mi ngi sant njaboot gépp ni ko sëriñ Fallum sëñ moo demin te waxee sànq ndax moo fi toogaloon mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk Cheikh Rafal gi wax na ni njabootuk Cheikh Rafal gi sant nañ bu baax Cheikh Modou Mountakha sant nañ murid yi sant nañ taalibe yi kon ñi ngi ñaan liggéey bi yàlla nañ ko taxaw na gën a déwén si kanamu Cheikh Modou Mountakha ak mboolem njabootu sëñ Touba ak ñi ñu ko àndal ñëpp ak Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne noppaluwut toogut boobu ba léegi dalluwut benn yoon day mel ne fu mu wéer mbaggam sax amul jotug def ko ngir yéene ju mu am ak pas-pas bu mu am ak si liggéey bi nga xam ne moom la ko Serigne bi dénk kon yàlla na la Serigne bi kattanal ba li Serigne bi bëgg si yow lépp nga man ko yàlla bu la dara dal yàlla bu la dara métti foo bëgg a egg yàlla na nga fa egg barkeb Cheikh Modou Mountakha barkeb Serigne Amdi Fall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi dellu si fii nu daan ñëw di nuyoo ba daan nuyoo di nuyu ñëpp jullit yëpp ñu mën a nekk nuyu taalib yëpp ñu mën a nekk di ko jagleel nag waa Touba gii nga xam ne am tafeexi dëkk sëñ Touba am tafeexi yor liggéey sëriñ Touba bi ñoo ngi leen di nuyu nañ ko daan waxee surtout Cheikh Mouhamadou Mountakha muy sëriñ Touba moom la yónni woon ci yéen yónent ba jaari ci sëriñ Bass moom sëriñ Abdou Khadir ñoo ngi leen di jot nuyoom ak jotam dana leen jotale ay kàddoom nañ njëkk ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall jox ko ndigal li mu jot ko njabootu Cheikh Ibra yëpp noonu it lañ defe woon kon bu nuy cant si foofu lañ tàmbalee cant sant sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda mii nga xam ne mooy waajur sëñ Daam mii di kilifaam sëñ Daam di doxam di léppam mu jot di cant ko rafet ji waaye nu itam nooy jot sëñ Mountakha ba jaar ci Cheikh Mamadou Bassir jàll ci sëñ Amdi cant gu amul ab boobu am fa mu tàmbalee am foofu am cant boobu mu jàll ci njabootu Cheikh Ibra gépp mi ba nii sëñ bi bëgg ñu defee ko ni ñu ko bëggee woon ànd ko taalibe bi yëpp ndigal loolu mu daan ñëw ñu ko jottalee ki fi nekkal Cheikh Ibra bi dana koy jottale waa yoon wépp waa dëkk bépp ak dëkk yi ay ci dëkk bi di dëkk yi Sëriñ Tuubaa fa mel ne Daaru Musti léegi lañ fi jógee fa mel ne Mbàkke Bawol muy Mbàkke Xewar ak Mbusoobe te benn dëkk la muy mbokki njabootu Sëriñ Tuubaa boobu te seexum sëñ Ismaïla nekk ca bopp ba ñoo nekk fi nekk ci bopp njabootu sëñ Mamour Jaar sëñ Borom Sam ak Mbusoobe ak Mesere ak njabootam noonu la nag dañ ko tàmbale ci dëkk yi wër Tuubaa yëpp dañ ko santoon ñu deltee ci biir dëkk bi itam noonu lañ ko sante waxee
taali Cheikh Sëñ Tuubaa yëpp kenn desut wala waxoon ci woote ba ne Cheikh yi nañ xam ne cër bi Sëñ am di am daa jiitu ca bopp ba ndax Cheikh Ibra moo jiitu woon ci lépp wane woon ni ñuy liggéey Sëñ Tuubaa maanaam jiitu ci liggéey ba waaye ñi fa fekkoon ñëpp dañoo toppoon ci kanamam ñu ànd liggéey ba léegi sëñ Daaru Asan sëñ Masamba Jóob Sàmb sëñ Njaañ noonu la jàlle woon ba ci sëñ Ijaar Tekk ba ci sëñ Madiba Silla ba ci noonu la jàlle woon ca waa Ceyeen sëñ Mor Xari ak sëñ Malick Basin noonu la jàlle woon ci seex yëpp noonu lañ ko waxee woon ci woote ba mais ñëpp la ñu woo ñëpp la ñu wax liggéey bi sëriñ bi ndax léegi sëriñ bi ñëpp ko war a seq waaye seex yi ñoo ci raw ñu ko sëñ Mortala si waxee léegi waaye ñëpp wuyu noonu lañ sant woon itam ñi nga xam ne ñoo jiite kuréel yi te mën nañ saa njëkk a wax Hizbut Tarqiyyah gii nga xam ne barab bii nu toog di jot cant gi ñoo ko def te barab la may këru xasida gi gën sëñ bi defloo ngir xasida yi te ñu xam ne adduna sépp mosu ci am kër gu jagleel xasida yi mu mel nii mu ay milliards dem ci noonu nii nag ñaa la waxe woon sëñ Youssou Diop ne ko liggéey bi kat bu ñu ci masaan dugg liñ ci njëkk a def ci yéen lay jógee te noonu la ko defaat ren jii mbala ca réunion bu njëkk ba lañ def ca réunion ba lépp sëñ Youssou moo ko joxe ci tur Hizbut Tarqiyyah gépp joxe wàll leen ko ma ne ko lii suñ jiglaye sunu barkeelu la loolu leer lañ ci gis ba liggéey bi mel lu mës a mel ci yomb ci yaatu ci barkeel kon ñu ngi leen di sant bu baax noonu itam lañ sant woon chef de zone yi sant kuréel daayira yi sant yi ñu jiite mbooloo yi ci dëkk bi mbooloo yëpp sant maire yi fam naan féete mu féete fa kuréel yi itam ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw nga ca sa kilifa ñëw na mbaa ndawam ñëw ba ci kuréel yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi garage yeeg sareet yeeg ñëpp ñëw nañ biñ ñëw chef de zone yi itam ne lañ taxawee takku ànd ak seen zone kenn ku nekk sab zone ñi ci ne ci ay kilifa nga soññu leen ñoo ànd ñëw liggéey bi ndax loolu buñ ko waxee dañ ciy jublu ne seex bu ne xam nañ ne gis nañ la yaag sa mbooloo ngeen ànd ñu ko wax am na ku ko woon ci benn daje ne àlla ñang am na dañ ko beral loxo ci liggéey bi ma ne ko yàlla dafa doon jëm dëggal soññi leen muy kilifa yi te boroomi taxawaay kon bu leen soññee dañuy ak seen taxawaay dañ ñëpp dañoo xam waaye ñëpp am yenn yooyu ñëpp am taxawaay boobu ndax waa kër sëñ Daaru Asan dem la demoon yeewu ji leen tey jii laa doon war a yeewi waa kër sëñ Madiba Sylla waa kër sëñ Rijaal Sekk ñoo nekk ci zone bu Alla Ñang waaye zone yi ci des itam kilifa yëpp kenn ku nekk dañoo bëggoon moom bu demee nam daan demee ñu woote ci ngir Seex Bass ñëw yeewu ñu yàlla moo dogal ab taw ñëw ba mënuñu ko ñu jotal ñëwit dañu jéem a dellu kilifa yi itam kenn ku ne ko wutaloon ak bari koo xam ne fa lay liggéeyee ngir en liggéey booba ñooñu ñoom moo tax mënuñu woon a ñëw mënu faa dem ndax taw bi waaye ñooñu ñëpp yàlla gis na leen Yonent bi gis leen Sëriñ Tuubaa gis leen Cheikh Mamadou Mountakha gis leen kon kenn ku nekk fa nga nekkoon dafa yëngutu na nga xam ne da nga doon yëngutu ñu ko war ñëpp gis ñi ko war a gis ñëpp gis nañu ko te la ñu war a fay lépp danañ ko fay la ñu waxoon ne sëñ Saar da ko wax am ko doon wax ne ko ñaan ma bokk ci milliardaire yi sëñ Tuubaa yi mu ne ko li am solo mooy ñaan sëñ Tuubaa liggéey loo la sëñ Tuubaa comme liggéey loo daana jox jumtukaay ju liggéeyee kon nag sant yàlla rek lañ def ci biir cant googu cantuk Cheikh Bass lay jottali Cheikh Bass dana def buñ liggéey ba noppi mu ñëw nu daje fa jawriñ Cheikh Ibra Fall ja mu jottee fa cantuk sëñ bi ak cantuk boppam tey jii dana mujj fii ci daara ji di ko seetal fi la ñu waroon a jaayee si ci léegi lay wax ne ci 6 heures la yooyu kanam di ñëw embouteillage bi téye ko bi mu ñëwee ba jege muy taw ba fan yëpp ci biir lañ nekkoon ak murit yëpp ak ñi doon liggéey ñëpp biñ newee ba taw bi bari sëñ Fallu mu sëñ Mudu Aminta ci turu Baay Faal yi mu yeewi taalibe bi yëpp
waaye biñ tollee ci génn dañ tase saaba ci buntu bi saaba si egsi bëggoon naa egsi ba toog jotlewaat cant gi waaye ñu xamal ko ne ko ginnaaw mi ngi taw ba fi mu ne sewetut te jullee woo tamit jàll na te ne noo ngi toogoon di ko nekk ci julli gi ci la ma joxe ndigal ne naa jottali ak cantam bu ma jottee cantam sëñ Muntaxa jottali cantam moom cant gi tàmbali sëñ Amdi Moodu Mbenda jaar ci ñëpp bokk ko ka gën a ndawee koo xam ne mën naa yar ak bale wala mën a yar ab gopp wala ab rado ñi seq liggéey ba mel nii sant na ñëpp sant gi nag man mi ñu yónni woon liggéey bi te ma doon wax ne nan ko def yónni nan ko wax da ko war a njëkk ban ko waxee wax ànd ko ñëpp nu tëral ko ñu teg ko ci yoon wa mel na nu ma sa mel bett na lool ndax mi ngi tàmbalee ci diwér ji ñu ko doon tàmbale te diwér ji ni ko sëñ Murtala wax na ko léegi garab yi ñoo ko jëmbarloo Baay Faal yi noonu bokk liggéey bi mën noo tàggoo ci liggéey bi kon kay li ñu maa def mooy bokk liggéey bi bokk tàmbali ci diwér bu ñu ko tàmbalee diwér ñoom ñu dem jëmati garab mun ne ci mbale mi garab yi noppee ñu ñëw fekk na ci mbale mi ndax xamoon nañu ne sabar bi daan fekk ci liggéey bi kon te am na ko wax ci waxtaan yi sëñ Moustapha Mbari wax na ko sabar sax dëgg la ci la ñu joxoon ndigal li waaye li am solo mooy ndigal bu sëñ Tuubaa fu mu la fekk nga xam ne tey la nga xam ne lii mooy waxtu wi jógal nekk ci rek loolu lañ defoon ba dibéer ji ñu tàmbali ko boole nga jëmbali ak mbale mi bañ liggéeyee dibéer ak altine talaata sabar teru ñu nekk talaata ak altine ba tey def nañ li ñaan def lépp def nañ ko ba dem mbàqee ba dem ci barab yi nga xam ne dañ ko soxla mu set fu ci mel ne barab yi nga xam ne ay gan dafay dal ba ci ay école yu ñu abbu ngir police yi dal fa loolu moo tax nu mujjee fii di ci daara ji ngir mu set moom itam fépp set na fépp àgg na te liggéey bi dafa yéwéne noo xam ne yombe noo xam ne waaye fa noo xam ne ci ñun ñu ko doon soññee ak di ko jiite mën na wax ne musaam kon nag sant nañ cant gu wér a wér te man mi ñu yónnee woon ndigal li ngir ma jottali ko taalibe yi ngir ñu waajal liggéey bi te ma ànd ko ñoom wax dëgg yàlla gis naa ci lu koy ñor rafet na sotti na mat na kon nag jërëjëf ñëpp jërëjëf ñëpp sant nañ ñëpp di ñaanal ñëpp nag barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Seex Muntaxaa mi nuy liggéeyloo suñu borom faj aju bindeef yëpp faj aju taalibe yëpp faj aju waa dëkk bi yëpp li nga xam ne moom la kii liggéey soxla suñu borom defal na ko mooy gudd fan ak wér ak kattan ak man-man ak xéewal gun liggéeyee ñu defal na ko lépp nu delloo ko ci sëriñ bi sant nañ ñëpp lañ man lépp def nañ ko waaye daañu mag ñi naa dañoo wax ne sëñ bi kenn du wàcc ko ci kaw murid yi bu leen sante ñu def wàcc nañ waaye sëñ bi kenn du wàcc ko ci kaw ko bu ñu wàcc boo nit ñi ga wàcc ndax sëñ bi sëñ Abdoulaye waxoon na lu leer buñ ko lebal ko defal loo man mu fa loo mënut boo ko lebalee ker mu fayal la guddi kon kay sëñ bi moom am nañ fay te lim sawar mooy ku ko liggéeyal ba mu fay la ndax liggéeyal na boromam ba boromam jox ko lépp mu téye ko te bi ne fi dong la moo tax ñu mu liggéey bi moom la koy doyee itam kon nag ku am tawfeex ñu liggéeyal sëñ bi am nga tawfeex ndax ku ko liggéeyal mu fay la kon nag sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñoo ngi wax ne nan yàlla na ko fekkewaat di ko fekkee sëriñ Muntaxa di ko jiite sëriñ Mbas dina jox ndigal li sëriñ am di joxaat ndigal la noo ànd ko ñëpp ñu ko àndaloon loolu ci yéene ñu def ko ci ba nu ko sëñ bëggee mu defee ko nag kon ñoo ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu na waaye taala ñaanal ñi